waa bii nag benn période nawet la woon. Nguur ak doom ndeem jegaan jóg 4h du matin yow seen gaal dugg si géej bi ne dañuy dem nappi. Léegi bi ñu duggee si géej gi noonu asamaan di jékki-jékki rek xiin xiin bu ñuul cook rek mu jékki-jékki rek commencé taw taw bu fort taw bu am doole ànd ak ay ngandi maamu dënn ak ay melax yu leer naññ. Ah léegi sama ñaari doom day jaaxle kii dem toog ci catu gaal gi kii dem toog ci beneen cat bi mu jékki-jékki rek melax bu leer naññ rek benn dënn jóge fële. Xam nga nawet nee na en général dënn yi ci géej gi lay daanu benn dënn jóge ci kaw rek xaaj gaal gi ci digg bi mais côté gi mu xaaj nag côté Ngor moo suux quoi. Léegi jegaan di soox ba génn ci géej gi noonu dem ñibi. Ndeysaan léegi bu mu ñëwee nag ñu koy ci lendemain ba ñu saraxal doom day am quoi ñu saraxal Ngor. Maire nekk foofu naan ndeysaan ku baax la woon Ngor kay yàlla naka yàlla yëram te xaar ko àjjana. Xam nga maire ñu wax noonu rek saa ne leen ooy Ngor di gëm ma yàlla baal ko ndax da ko nit bu gis ko àjjante ko. Melax bi dala naa ñaar di ko nit noonu.